mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan. asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info kon ni ñu koy defee à chaque fois jotaay lamb di nuyu nag kilifa diine kilifa aada yëpp di nuyu suma sëriñ notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaty di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér yàlla ar ko yàlla sàmm ko di ñaan yàlla ci gàmm gi ñu jëm yàlla na yàlla defal lépp luñ fay ñaan yàlla na nangu tey nag ñu ngi Thiès dëkk ñaari gaar ñu ñëw nag fas yéene waxtaan ak ki nga xam te ne champion la am combat digganteem ak ki nga xam te ne moom mooy Youssou Ndour mu nekk combat boo xamante ne combat bu neex la amateur yaa ngi koy xaar ñëpp a ngi koy xaar mais ñu gis ci biir combat bi am na ay malentendu yu sew yu ci am ambulance bu Thiès mu mujjee bëre ki nga xamante ni moom mooy Armé di ko kii tamit di ko félicité moom ambulance ndax yombul ndax nombre de combat yi mu def macha allah bokk ci xale yi nga xamante ne tey boo nee Thiès boo duggee Thiès rek automatiquement sa xel day nekk ci moom ñu fas yéene waxtaan ak moom ci combat am fi mu jëm ak ambulance combat bi fañ koy xaaree dañ koy bàyyi nag mu nuyoo di nuyu nag bu baax a baax ci xamante ni moom mooy Père Pambaay nekk suñu papa nekk suñu confrère moom it mu nekk koo xamante ni ku disponible ku baax ndax lii yëpp ci moom lañ ci coordonné maa ngi leen nuyu. waaw maa ngi la fay ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yonent bi sant suñu ñaari waaju di nuyu ëxlu làmb yëpp di nuyu waa Thiès nga xam ne waa Thiès dañoo bokk si ñun isaan yi dégg moo tax lu émission bi ñuy def bu nekk rek faaw ñu nuyu leen waaw. tey ñu gis ni nga ñëw fii moom mooy intercontinental xaw ma lan nu mu tudd de Lagos waaw waaw dafa doon ka nga xam ni dafa bokk si man muy Thier Lamine tamit ñooñu mënuma leen a fàtte parce que ñuy sonn si ñun lañu ñii dañuy sonn si man bu ñu amee combat lu ne la ñuy def si man continental bi lu ne la ñuy def si man kon yoon la bu ma amee émission mu leen fii ñu wane leen isaan yi dégg su suma Thier kooku aw ma fayam lu ne lay def si man lu ne ba sama combat bii rek bii nii moo mujjee bëri man ak Armé lu ne la def ay fu ne la jëlee kaar jox ma te xam nga ko kuy sonn si yow amul leen lu koy fay lu dul lii voilà. ambulance nga def ñaata combat. waaw man 22 combats laa def waaw 3 défaites. 22 combats. waaw. kon 17 victoire nga. 17 victoire laa am. waaw. macha allah ñun ñoo la daan. man Thiat moo ma daan Ahmed Dem ak kii Wuli 2 waaw. léegi Armé nag. waaw defet la. non Armé boo xoolee sax du victoire boobu lu tax nangu ma ko ba léegi dama kaa daan si biir géew ba waaw looloo tax xam nga nit moom boo bëree yow xale nga may xale fugg moo ñu yóbbu woon ba ma daan ko si biir géew ba looloo tax man buñ ma waxee Armé dalaa daan man du ma ko nag musa nangu waaw xëy na nag yàlla loolu la dogal non bu ma ko see mën a boole quoi waaw. ambulance dañuy ñëw très rapidement li nga xam te ne moom mooy say combat ndax tey kenn du fi nekk naan kat mooy ambulance aduna xam nañ la li nga xam te ne moom mooy ni nga doorendoo tey bu ñu doon jël ci say 17 victoire yooyu noonu wala ci sa 22 combat yooyu noonu nga wax sa combat ak ki nga xam te ne moom mooy Wuli 2 combat bu noo ko waaj. combat boobu waaj naa ko waaj bu métti sax waaj bu métti waaj naa ko ànd ak samay mbokk ànd ak ñi ma war a àndal ñëpp xëy na nag yàlla noonu la ko nambee jàmbee pexe mi yàlla dogalam victoire benn victoire moo fay génn yàlla jël na ko jox na ko Wuli 2 kon ñu dañoo dem di entraîner waat rek parce que ay xel nañ ñàkkuñu dara voilà foofu laa ko gëmee ka foofu laa ko teg waaw. ñu gis ne bëri nga ay champion ñoo xamante ne peut-être ñu ngi ci làmb di lëmbe làmb tey sa kii boobu noonu sa palmarès boobu noonu tey yan combat yoo ci gën a xaw a marqué tuuti yoo xamante ne bëri nga ak ñoom ak bëre boo xamante ni macha allah ba tey da ngay seetaan combat. man nag Wuli 2 ak Armé bi waaw. lan moo tax Armé bi marqué la. parce que foofu bëree fa génn daal contre Wuli 2 bëri naa li ma war a def yëpp def naa ko mais yàlla daa ñëw foofu jox ko lee bi ma daje ak Armé foofu moo ma gën a remarqué parce que foofu bëri naa fa bëri ba nga xam ne ba ma dawee wër ndomba mu dóor ma coup dóoraat ma coup ma xam ne troisième coup bu ñëwee dina ma xaw a gaañ ma daw def rotation daal di génn isaan génn bi ma génnee daa jàkkaaroo ma wër ndomba ñu ni damaa yàbbi sama porte-étendard voilà loolu nag foofu man bëri foofu boobu moo ma gën a remarqué sax parce que foofu ku mënul bëri doo fa génn
voilà. lan moo tax nga bëre ak armée bëre waat ak armée ñu bari ne sa deuxième combat bi nga jël armée lan moo tax nga bëre waat ak armée. waaw boobu coow li bari na ñu ngi naan daan naa ko ñii naan daanuma ko ñii naan armée moo ma daan bëri nañu ba am weer ak xaaj ñu ñuy soog a wax naan ma mu may soog a wax naan ma armée daa def recours moom lañ jox victoire. instant yi dégg man leen garaw amul benn problème làmb dinañu boolewaat yàlla def nag si saison déwén ba yàlla boolewaat ñu waaw. gën ñi combat mën a am ma ni sama manager amul loo siy bañ foo ma dugal ma dugg moom moo dem jëli combat boobu sax moom moo ko jël parce que moom si waxam laa ne muy Pambay sama mag la sama lépp la waaw moom Ousseynou Seck tamit même Ousseynou Seck moom noonu lay doxee si man si ngi dégg waaw mënu ko nag yaa ngi noonu combat bi lu mu la jaral lu ne man jaral na ma ko waaw parce que pour bëgg koo leeral rek waaw nga bëre ak moom daan ko. may bëre ak moom daan ko waaw di ko ñaanal nag combat bii mu jub nii yàlla na ko si yàlla may ndam parce que bëre naa moom ñaari yoon mosuma jàllu ma ko si ngi dégg parce que nit ku yoru la barki borom Touba parce que nit bala nga ko xam daal faw ngeen jëflante voilà da koy ñaanal combat bi ñu jëm nii yàlla na ko si yàlla may ndam. ñu gis ne ambulance say combat bari na mais macha allah est-ce que li nga dëkk Thiès ndax dañ ne ambulance bu dekkoon Dakar làmbam su dee ouverture lan moo tax loolu jàppale bi dafa xaw a des wala ci côté bëre bi ndax say combat bari nañ mais ba tey fi nga war a egg go fa. waaw waa Thiès ñu ngi ñuy jàppale sax du ma ni jàppale wuñu mais ñu ngi ñuy jàppale mais jàppale bi dafa des gis nga dégg xoolal mbërum Dakar mi nga xam ne moom mooy bëre 3 combats ñu jël ko yóbbu ko it muy entraîné ji bokk tam mbërum Thiès bi nga xam ne fii bëri na fi 22 combats am 17 victoire xam nga bokkul kooku boo ko dee naataale ak ñeneen da ngay yàlla xam ne tollu ma nii su ma génnoon dem entraîné ba ñëw barki yàlla doo ma xoolaat. ci état de. non man entraîné wu ma yàlla ma entraîné gu ma entraîné rek bu nekkee si man li ma war a entraîné ma entraîné ko toog yàlla xam ne lu ma fëkk maay borom. billaay wallaay. dafa am ñu fi nekkoon ku ci mel ay Matar Gueye bari woon na gis nañ tey Modou Anta di ko nuyu au passage moom it ak tamit ambulance nekk fi seen dékkin nu mu mel yéen seen relation nan la demee. waa foofu nag boo ma fi laajee dina neex trop parce que aw ma kenn xaar ma yàlla Matar Gueye def na li mu war a def génn bàyyi ay raqam si nga dégg man ma nekk fi ak Modou Anta mooy sama mag mu ngi si làmb ji ba léegi yàlla xam ne tolof moo ñëw rek mais barki borom Touba Mbacké ku ma jox loxo la parce que sama lépp la amul lu may dugg du ma ko laaj voilà amul benn combat bu may dugg te du ma ni ko Modou téléphone ni ko lii ak lii déggoo li ma la maa moom ñooy bokk sax dem entraîner voilà barki yàlla kon xam nga ni kooku bokk na si man du ma ko mës a fàtte te xam ni làmb moo tëree dee nii rek des fois mu neex des fois mu naqari bu naqaree la nga fa daan def sax duñ ko gis yaa ngi dégg lépp dañuy fugg rek mën a entraîner waat ñëwaat ndax lan drapeau Thiès la ñuy protéger voilà. mën nañoo xaar roi des arènes dugg Thiès est-ce que loolu mën nañ koo xaar. waaw loolu moom suñu bëbët la waaw parce que kuy xari mat ku ne boo sañoon boo xaree mat am loo indi sa kër voilà. bu ñu jógee foofu noonu dañuy dugg ci li nga xam ne moom mooy actualité bi sa combat ak Youssou Ndour nga jël Youssou Ndour ñii ne lan moo tax mu jël ko lan moo tax sa combat ak Youssou Ndour wala dafa amoon nga yeneen proposition yu gën Youssou Ndour wala da ngaa gisul lu gën Youssou Ndour wala da nga jàpp ne sa combat ak Youssou Ndour combat bu yomb la wala combat jànq la sa combat ak Youssou Ndour nan la def ba taxaw. man combat bu mu mënta ñëw si man combat laa lay jàppee parce que foofu man sax man ñëw ma sax jël naa Youssou Ndour xam nga lan la ma sant dama nga entraîné ji yàlla xam na ni dama nga entraîné lañ ma Pambay ak Ousseynou Seck fu ñu ma dugal fu ne damay dugg. mais bañ la waxee Youssou Ndour combat boobu ak. déggoo li ma la wax nee naa la fu ñu ma dugal fu ne ma dugg fa. ñoom ñoo ma si dugal. ñoo ma si dugal. parce que man ñoom fu ñu ma dugal fu ne ñeme naa fa sama loxo dugg fa. mais yow yaay bëre Pambay bëriwul Ousseynou bëriwul. waaw non loolu am problème. parce que déggoo li ma la wax staff dafa baax. ñoom nañ déggoo li ma la wax nee na wëndu teen si pind ba la yem. ñoom si buntu ba la ñuy yem. moo tax man la moom fu ñu ma dugal ma dugg fa. mais est-ce que xam nga ki nga jël. waaye ba ma nga ma xam nga ki nga jël. est-ce que xam nga ko. waaye ba ma loolu après di nga si waxtaan ak Pambay. non ñoom est-ce que xam nga ki nga jël ñooñ dañoo xew de Youssou Ndour. waaye foofu fu mu xewee. waaye dañoo xew. Youssou day daanaat. nga ne daa xew ci victoire bu rëy. waaye ba ma am màgget la daan. kan mooy màgget. kan la mujjee bëre.
Mbaye Diouf nga Mbaye Diouf màgget na. ku bëri Eumeu Sène. Mbaye Diouf màgget na. mais parfois nga jël ñooñu yokk sa palmarès. non yow loolu bëgg xam nga man fu lan la jóge tolof tolof la jóge. ah du tolof tolof ko daa bëre ak caatu yof caatu yof. waaw mu ni xaw ma dem xooli fu nooy. Pambay dina la wax lépp li xew. mais sa combat ak Youssou Ndour ñi ngi xaar ambulance bu Thiès mën nañ koo xaar ndax ñëpp ku ne ambulance ne ambiance fecc ku ne ambulance da ngay mobiliser macha allah mais lan lañ mën a xaar sa combat ak Youssou Ndour ndax ki ngay bëreel ndaanaan la doomu champion la ak ñi ko dar loolu yëpp est-ce que yaa ngi ciy bàyyi. parce que combat boobu noonu dañ ni ma man bu ma si wax parce que man dama am ay njiit. mais lan moo tax ngay mën a jël avance di préparer naan dañ la bu ci wax tamit. bu avance ñëwoon ñu mën a wax. jëloo avance. bu avance ñëwoon ñu mën a wax ma déggoo li ma la wax combat boobu ma amul day lu ma siy wax. mais lan moo tax kon nga def présentation def nga fi présentation yaa ngi Youssou Ndour jour boobu maag Pël ñoo ko animé. bu doon yow sax ñu nga def ko xam naa ni sama mag dina la si àggal. mais jëloo avance ci combat boobu. déggoo li ma la wax moom dina la wax lépp man yàlla xam ne xaw ma sax sama avance man. yàlla xam na ko billaahi damay dem ji bëri noonu xaw ma sax man ñaata lañ ma fay. mais sa combat di nga bëri. moo tax man la foofu bu ma fa bëggee dugg. bëggoon di la si wax lu nga xam ni carrément nekkul si man. te nga xam ni carrément yow ki daw avance bi de yow mii waxu daw dong nga fi wax. ab góor yàlla du daw. ah yow lan moo tax nga bëgg a changer avis. déggoo li ma la ab Thiès bi daw doomu Thiès. mais lan moo tax nga bëgg a changer avis. doomu Thiès du daw. mais lan moo tax nga bëgg a changer avis. saa man foofu changé wu ma benn avis. ah nga naan ay jëlu ba avance di changé wu ma bu ma yàlla boolee ne man ak moom ñooy bëre. yàlla xam ne damay bëre ak moom te dama ko jàpp daan ko. mais jàpp nga ne am nga combat. déggoo li ma la wax man même bu ma jàpp ne dama am combat man saa jour maa ngi sama entraînement. man saa yoo ñëwee fekk ma samay entraînement man damay mel ne tey laa am combat su ma amul combat damay mel ne tey laa am combat man. yàlla xam na ko moo tax man la chaque jour maa ngi sama entraînement. mais combat boobu daal ngeen doo ci wax. déggoo du ma si wax bu ñëwee. Pambay dina leen leeral si kattan yàlla. ñu dalal Pambay. waaw acca Pambay ñu dalal Pambay mu éclaircir ci combat boobu comme que ki nga xam te ne moom mooy ambulance nee na du ci wax nee na jëlul avance xamul lu xew ah nañ déglu Pambay ba xam ni moom nga xam te ne moom mooy léppam. acca Pambay waa ngi waaw Fatima maa ngi lay fay di nuyu mbokki internetu Kewel Info yëpp di nuyu seen kilifa di Alaaji Fallou Ndiaye mu baax mi di nuyu njabootu làmb gépp waaye nag pour bañ a tardé rek dañuy nuyu xalif général kulu murit muy sëñ Mountakha Bassirou daal di nuyu suñu bunt fii ci biir Thiès muy sëñ Salihu Touré comme niñ koy defee toujours daal di jàll ba kër Alaaji Ahmad Baro Ndiéguène nuyu al Muniru muy sunu xalifa bu ñu defee noonu rek dañuy daal di ndar képp këri diine yëpp mais nag mënuñu wax ci làmb te nuyuwuñu sunu kilifa sunu mag muy Ababacar Jaxate di Sidi mu nuyu ko mu yóbbaale ay rakkam yëpp ku mel ne ay ñoom Baye Samba ak ñëpp xam ñu dañu am habitude nag ñun waa Thiès suñu nuyoo ci làmb njabootu làmb gi yëpp dañ leen di nuyu ñu nu bokkal géew bi muy communicateurs yi muy organe de presse yi ak ñëpp képp koo nga xamante ne kuy dund ci làmb la rek maa ngi yëkkati sama kàddu di la nuyu di nuyu nag place bi nga xam ne fi la ñuy defee tey émission bi muy intercontinental de négoce di place boo xamante ni dinañ dugg sax ci publicité ndax fi la ñuy jaay lépp lu di nuru ci fourniture école te école la ngi bëgg a ubbi ki moom place bi di Papis di nit ku baax waaye nag maam Thierno moo tax ñun ñu ñëw fii di xale boo xam ni dafa bëgg làmb bëgg Matar Mbaye ambulance bëgg mbëri Thiès yi kon dina jaadu suñu amee gan ñëw ba ci place am defee fa émission bi pour présenter ko Sénégal ñu xam ni nit ñu baax ñu mel ñu am valeur am nañ ci dëkk bi. am na solo sans plus tarder kon li ma wax dañuy dugg ci actualité bi dégg nañ ki nga xam te ne moom mooy ambulance mooy mbër mi moom la ñuy jox avance mooy bëre laaj nañ ko ci combat ak Youssou Ndour mooy du ci wax est-ce que jël naa sax avance mu ne du ci wax ndax moom yow yaa ci mën a wax ndax yow yaay kilifaam combat Youssou Ndour ak ambulance li mooy li ñuy dégg yëpp ko ni combat bi du ko bëree ak affaire yooyu noonu loolu lan moo tax kàddu yooyu. waaw xam naa dinañ ci delluwaat ambulance li mu wax moo am mbër la moo xam ni mbër mu joxe cër la mbër la moo xam ni mbër mu am kilifa la man mii maay magam maay papaam maay léppam parce que ñoo bokk baay mais mag baay la sama papa yëkkati ko jox ma mu déggal ma trop aussi xamul lu dul entraînement mun naa laa wax ni kase bu muy bëri sax mosu ko xam donc loolu cër la man it defe naa ni defaral ko rek moo ma tax a nekk ci ginnaawam man nag damay bëgg nit mooy ànd ak moom aussi ki nga àndal dañ koy jox cër respecté ko ambulance ak Youssou Ndour dama ci waxtaan ak benn promoteur muy Assane Ndiaye
waxtaan biñ ci waxtaan depuis mois de juin la mais man yoruma mbër muy préparé ab combat ci lu ëpp 6 mois de juin juillet août septembre octobre novembre lamb di ubbi au mois d' octobre le 1er octobre bi ñuy waxante daf ñu ni benn combat lay tëgg bu espoir boobu bokkul sax ak combat bii ma dégg gis nii mu taxawal ko le 7 janvier mu ni bu tëggee combat espoir boobu combat bi la cee teg ñu gis lamb ubbi mbër yi mujj taxaw combat yi mujj taxaw sax taxaw ci biir ay daanaka mun naa waxuma la mois de août bi am ay combat am ay date yu ñu jël ci arène nationale ñun ñi njëkk a taxawal suñu combat amuñu ma gis mu taxawal Gàkku 2 ak ki nga xamante ni mooy Bébé Diène ci laa ko woo laaj ko ne ko deuxième journée nga ñu waxoon te gis naa am journée espoir bu ma njëkkoon a gis nga avisé ko ba jàng nga defaat Gàkku 2 mu ni ma noo kee Iba Mar Diop la koy tëgg man nag sama yoon ci Iba Mar ak arène nationale ak Demba Diop ndax arène nationale mi ngi doog a am na droit ci ni bu amee combat bu mag fee la koy tëggee mais ñu nit am nañ droit ci xam ban weer la ñuy bëri. mais est-ce que tamit comme que deuxième journée la leen waxoon te première journée la jëmmal te gis nañu affaire instant bi affaire day posé wu est-ce que nekkul ni tamit deuxième journée bi mu leen waxoon ba tey duggee ko ndax amagul benn journée te benn journée la am est-ce que nekkul ne deuxième journée boobu moom mooy ñëw loolu moom. waaw deuxième journée boobu mu waxoon nee naa la boobu bokkul ak Gàkku 2 ak Bébé Diène. mais ba tey tëggagul. bu ko neexee. mais dama ko woo avant tabaski avant astaghfirullah avant màggal Touba ni ko régulariser le combat bi jox ñu suñuy avance wax ñu ban date la ñuy bëre parce que man mënuma bëre làmb mënta ubbi octobre novembre décembre janvier ñeenti weer yooyu ca bëreewuma avant janvier xalaatuma ko ci àdduna. mais bu fekkee benn date la amagum nag. bu ko amul ci moom la date yi dañ ko doon joxe donc. mais est-ce que tamit nekkul ni gars yi ñoom ñoo nanguwul nga jëlandoo ay date da ngay jël benn date. ban date la jël wax ma ban date la jël arène nationale. mais est-ce que nekkul da ngay jël Iba Mar pare soo ko jël arène. déedéet lu tax muy jëli Iba Mar te jëluñu ñun. mais est-ce que tamit nekkul ni combat boobu moo njëkk a taxaw combat bi. déedéet non même bu ko njëkkee taxaw làmb boo ko bëggee tëgg xam nga nooy def da ngay jox mbër mi avance bu mat sëkk. joxuñu leen déedéet daw dogal lay njëkk bu ma joxoon avance mosoo gis mbër mu nu jox avance ménagère am taxaw naa bëreetuma amul ci àdduna. mais tey dogalu njëg est-ce que nekkul ne lu mu régulariser gul combat te saison bi tijjeegul loolu tax mu dogalee njëg ndax loolu la promoteur yi di def. ba saison bi ubbee ñëpp di uti date mu dem ut date mais man nee naa ko lax saison mënta ubbi bu may jël combat mois de juin damay bëree au plus tard bu làmb ubbee octobre novembre décembre du ma génn ñetti weer yooyu moo tax may jël date bi may jël combat ci weer yooyu parce que bu ma accepté bëri ak Youssou Ndour xam nga lan mooy sabab bi Ambulance ay adversaire am ñëpp dañoo amoon ay combat ma ni man du ma toog di xaar samay adversaires yi ma war a bëreel ñiy pare fekk ma toog non non damay jël Youssou Ndour mi taxumaa jóg Youssou Ndour Ambulance da koy këlamtikoo dajeek ay moromam ca rond point ba booba man maa la wax lii man Pape ku dul Youssou Ndour sax man jaaxaluma da koy këlamtikoo daje ak ay moromam mais nag su fekkee date bi ma nar a bëri ji ak Youssou Ndour dafa génn 3 mois yooyu mais ma xaar samay morom nag. mais moom ban date la non amul date ba fii ma taxaw di wax Assane Ndiaye woowu ma ñeneen ñi muy woo amul sens man la diggaaleel même bu ma délégué nit boole ko ak moom buy wax na wax ak man aussi nit ki mënoo tëgg Ambulance nit mënu koo tëgg di wax ak nit te waxoo ak man. combat bi mi ngi ma nga commencé non du loolu ma nga commencé ca taxawal ga même ba mu koy taxawal fa mu jaar baaxul. ba mu koy taxawal fa mu jaar du piste bu baax. même bu baaxul ci ay nit lay jaar. mais ñëw ngeen def seen kii présentation. waaw moo tax man la foofu mu njëkkee woon ba léegi ci la nekkaat te loolu sottilul combat bi combat bi Assane Ndiaye su ko bëggee tëgg dina ma utal date octobre novembre ba décembre su ko génnee bu ko génnee amul date bu ci boo xamee ci la kii di bëre la mu dogale woonu njëg laa ko ameel mais ameelu ma ko combat sama waxi dem mooy sama waxi tey. kon est-ce que da ngeen a bëgg a daw combat bi nag moo tax ngeen di waxee nii ndax xam nga ne date mënul am noonu nag. lu tax date mënul am laa xam lan mooy lu tax. joxe wuñ date yi nag te moom jël na date di xaaraat beneen journée te yow nee nga deuxième journée la waxee. c'est-à-dire ma dama dul bëreel benn promoteur ngay dem tëggi say làmb di lijjanti loo ma jox loolu laa dul defal benn promoteur ci àdduna xalaatuma ko ci àdduna làmb lu ma ci daj ci làmb duutuma ko dajati def nañ ma loo xam ne kenn duutuma ko defati bëri naa fi combat atum yàlla 1 an
mënumaa jot ci sama reliquat ambulance jafe-jafe yi muy am ci lamb ma wax ko ca dee maanaam ñàkk a am promoteur bu ñu respecté mënu ko yóbbee. kon jafe-jafe yëpp da ngaa bëgg a barki Seexul Xadim ci la bokk parce que xam nga lu tax maanaam mbër da nga koy jox avance bu mat mu mën a préparer mais mbër moo xam di nga dem ba sa combat bañ naa ñaari fan a ci des avance bi ñu la war a jox du mat say reliquat bu ngeen waxantee ci fukki dërëm ñetti dërëm la ñuy yóbbu CNG. yooyu yan combat bari na ci combat junj doy na borom xel wax ju egg dafa ko moom li ma doon def laa defatul amul promoteur bu may bëree lati ci àdduna joxoo ma avance bu mat la ñu diggante maag yow yóbbuwoo ko CNG dugal ko fa yaa ngi dégg bàyyi ko fa sama mbër di sëgg di bëre yow xalaatatuma ko ci àdduna dootuma ko defal ni kon jàpp nga ni daal loolu lañ ma daan def bokk ci mu li gën a gàtt kon jàpp nga ni combat ambulance ak Youssou Ndour bu passé 3 mois dootul wallaahi lii man Pape maa la ko wax octobre la lamb di ubbi le 1er novembre décembre su ci amul date bu ambulance ak Youssou Ndour di bëre ambulance ak Youssou Ndour du ñu sëgg bëre ci at mi ambulance moo dul bëre kon nga moo dul bëre waaw dama ne ambulance ak Youssou Ndour duñ ci sëgg di bëre ci at mi ñoom ñaar non non Pape li nga wax rëy na de. wallaahi léegi dégg naa ci nag rumeur bu ñu bàkkaar barke Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul amul benn mbindeef bu doon ci sama ginnaaw amul benn mbindeef bu ma waxal man maay wax ci samay responsabilité yi bopp maay kilifaam man lañ ko jox maay xool li ma arrangé ak li arrangé ki ma yor mooy képp ku koy tëgg ba ma ko woowee bu yëkkati woon xaalis ba mu mat jox ma mënumaa yàq combat mais man du ma dugg ci benn combat boo xam ne lañ may jox matul ma woote laaj utaluñ ma dat joxuñu ma avance ba pare ma lay ameel combat ameelu ma nit combat man maa ko wax. kon amuloo Assane Ndiaye xaalis de ameel naa ko waaye promoteur bu paree tey jii tey pour tëgg ambulance barke Xaadimul Moustapha boo ñëwee tey bu subaa ambulance bëree li la. mais bu fekkee Assane Ndiaye da leen a jox xaalisam tamit loolu du tooñ. waaw non dama koy delloo la ma ko joxoon déggoo li ma la wax xanaa lu leer. kaw contrat lii tey jii boo ñëwoon ci biti contrat amu ci Fatma loolu moom la nit ñi bàyyiwul xel du contrat du dara lu dul mi ngi mel ni tey nga ñëw ci bitig bi fekk fi nit di jaay ay kayem nga ni ko damaa soxla kaye yi mun la lu muy jar nga ni ko ñaari junni mu dugal ci ab junneem bàyyi ko fi weer jaayoo kaye yi boo dellu see xam lu mu lay wax ni ko damay xàcc di jël sab junni danaa bàyyil ba ma jaay kaye yi jox la sab junni ndax man su ma jëlul avance ba nëga ni loolu ñu dogale woon rek jox ma ko moo ma ko teree am. mais est-ce que nekkul tamit doo woo Assane ngeen waxtaan yéen ñaar daal la mi yaabul maa koy woo ndax puisque tëgg na ambulance tëggati ko waaye ma ne du man maa koy woo barki yonent yàlla Muhammad du man maa koy woo xalaatuma yëkkati sama téléphone man di ko woo parce que moom woowu ma te ku mu mën a woo ma mooy li tax bu yee sotti ci man lay sottee suy yàqu ci man lay sotti yàqoo mais su la wooyee waxtaan ak yow ngeen tudd waxtaan yi mooy li ma la wax octobre novembre décembre ci laa mën a bëre ndax bi may jël avance c'était pour bëre avant lamba ji di egg foofu bëre jiwaat mais bu fekkente ni ay datu mars avril jëm mai wax dëgg yàlla ma xaar samay morom tàqali ko ma am ca ndax kii may bëreel du sama morom. am na solo ambulance Père Pambaay éclaircissement yi tamit leer na kon li may wax rek nekkul pour question ay dañuy téye seen te wala dara ndax ambulance dañ ko laaj ci combat ak Youssou Ndour mu ne du ci wax ndax teelul avance ki nga xam te ne moo gën a placé wax ci ndax jàpp na ni sax amul kiiwul donc amul avance it wax dëgg yàlla lim la wax am na avance mooy ngeen waxaale ci juróomi dërëm ñu yëkkati ñaari dërëm ak genn wàll jox la mais nga waxaale nit ci juróomi dërëm par exemple mu yëkkati ab dërëm jox la am na lum la jox waaye du avance it da licence lay àndal nga signé manager bi signé promoteur bi signé mais demuñu CNG signé wuñu ameel naa ko nag xaalisam te xalaatuma ci àdduna signé xaatim benn contrat te joxuma ko li ma ko ameel loolu man moo bëgg ñëpp bàyyi ci seen xel duma xalaatuma benn xaatim benn contrat sama diggante ak benn mbër te du damaa jox ki nga xamante ne moom laa waxee li ma ko ameel su amee dat nag ci diggante bi ma la wax suñu ma woowee sama mbër bëre ci mais keneen ku mu mën a woo ak ku mu mën a waxalit mi ngi koy yàq ndax kenn mënut a bëri lu ambulance ku dul man nii am na solo sama papa ji ma jur barki Cheikhul Khadim xamul lu ambulance di bëree xanaa loolu jeexal na yow. leer na ambulance xaar ñu kii man mii la ku bëgg a wax man ngay waxal moomuma ko tamit wàccee sa ko moom te li may wax ñoom ci seen bopp ànd nañ ci damaa bëgg promoteurs yi nañu am respect ci mbër yi jóge ci yeneen dëkk yi ak mbër yi nu dëkkal benn lañu cër bi ñuy jox yenn mbër yooyu nan ñu koy jox ndax mbër mu toll ni ambulance doonatul mbër mu ndaw
champion bu mag la mais cër boo xoolee sax cër bi ñu leen di jox ak bi ñuy jox même ci biir làmb sax atte yi ñu leen di atte sax bokkul mooy li may wax souvent dañ faa ñëw ñu ni attem Ndakaaru xam nga attem Ndakaaru mooy lan làq doom dóor doom te ñun loolu dootuñu ko nangu fi ñu toll nii dootuñu duggati ci benn loo xamante ni ci àdduna loo xamante ni xooluma ko ba mu leer nañ ma dugg caa dugg waaye jël ay weccet jox ma gàllankoor ma dem ba sa combat des doo mën a préparé doo dem fe doo dégg xalaatuma ko ci àdduna ku ma jox avance bu mat wax ma date bu may bëreel bay boo sax muy fin saison pare naa pour bëreel la waaye ambulance ak Youssou Ndour bu génnee mois de décembre bëreetuma. solo am. waaw déggoo li ma la wax man xam nga lan la ma sant dama la entraîné ji bëre ji loolu lañ ma sant. mais yow yaay bëre est-ce que li nga wax d'accord na ko combat bu. man maay bëre mais xam nga ni man dong mun maa dem di takk ngem bu man dong mun maa dem naan dama yóbbante ay supporter yooyu dem di wax supporter déedéet loolu mënta ne. mais yow da nga bëgg a bëre ci mois de décembre wala janvier. déggoo li ma fu mu d'accord man foofu d'accord naa foofu waaw pare na jeex na foofu waaw. tàggatoo ko. waaw di waxaat rek xaw ma Thier. aca ambulance dégg nga ki nga xam te Pape Mbaye wax loolu lan nga ko. waaw li mu wax rek loolu laay wax man fu mu ma teg rek foofu la waaw. comme ça dem ba beneen sax xam ne seen combat Youssou Ndour baaxul moo tax ngeen di changer avis. waaye ñun ay góor yàlla lañu buñ daree dellu ay wala wax leen ñu xam duñ ko def moom zéro yam ñun ay déggoo ñu la wax ñun xam la lañ gëm entraîné lañ gëm yaa ngi dégg li mu la wax rek moo am ñun awma kenn xaaj ak seen voilà yàlla bu waxee ne dañuy bëre ak moom kenn mun si dara dañuy bëre ak moom mais am na ñoo xam ne nag neexul voilà. waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax comme li ma la waxoon sànq rek di nuyu waa Thiès gépp di leen bàyyi kii nag parce que wax dëgg yàlla ñoo ngi tàllal loxo waa Thiès gépp ndax amuñu ku dul moom Modou Anta Laay Goote Booy Jaxaaw suñu xale yi suñu rakk yi wax dëgg yàlla ñoom rek la ñu am ñu bëgg nag autorité Thiès yi gestu leen jàppale leen comme ni mu ko waxee ci biir waxam sànq mbëri Thiès rek nga gis vraiment voyagé wuñu tukki nañ leen jàppale xale yi génn dem tukki dikk lépp lu ñu soxla woo ci làmb man gëm naa ne suñu permettre seen i doom teg leen ci conditions yi normal lépp lu ñu soxla woo ci sport rek mën nañu ko di ci dëkk bi ndax Thiès kenn mënu koo génn ci sport Sénégal ndax même muy couronne roi des arènes soo ko doon calculer li mu nekk roi région de Thiès amul benn région bu ko ci jël Yaxya Diop Yékini Thiès la dëkk Manga 2 région de Thiès la bokk actuel roi de Bombardier ñaari yoon Modou Lo mii ko yor doomi Thiès la ndax diggante Fandé nag Taïba Ndiaye gi la dëkk kon ñun làmb ak lépp laa lay wax sport ci boppam sax d'une manière générale kenn mënu koo tudd ci boole ko ci waa Thiès kon ñun waa Thiès waruñoo des ginnaaw ci lenn may tàllal loxo ñëpp nag nan ñu jàppale suñu doom yi suñu rakk yi suñu xarit yi loolu daal mooy kàddu gu ma jigi jërëjëf merci beaucoup mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan